alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah assalaamu aleykum wa rahmatullah. mbokk yi dellu siwaat nañu ci aqida bi nga xam ne mooy aqidatu ahlu sunnati wal jamaa, mooy aqidatu ashariya bi nga xam ne sëriñ bi bind na ko di ci jàngale ab julit naka lay gëmee boroomam, ban pas-pas moom lay am ci am ak boroomam, naka lay gëmee ay meloom ak jagle mi nga xam ne yàlla ko jagoo keneen bokku ca. ñu doon ko jàng nag ci téere bi muy tuddee jam'ul maqaamaat allati farra ilayha alqawm fi shar'i la taxusu sinnatun wala nawm. maanaam baatab la taxusu sinnatun wala nawmun boobu ci la génnee mboolem li nga xam ne moo di pas yi nit ki war a am ci xolam ci na muy gëme am ak boroomam ak ay meloom. waxtaanoon nañ démb ba egsi ci fi ñuy waxe ne wajaasa fi'lu mumkinin wa tarku fi haqqi baaqin ma ilayhi shirku fa fadluhu qaada lana al-i'aana wal adlu saaxa lil ida al-ihaana qad qaadana al-fadlu ila al-jinaani wal adlu gayrana ila an-niiraani taa'atuna ma al-jasaa'i fadlu wa aksuhu ala siwaana adlu. foofu la ñuy yemoon démb, mu des dog wu mujj wi, te dog woowu moo di faslun fil baraa'inil qaati'a. li nga xam ne moo njëkk mooy aqida bi bu complet. lii ci topp mooy lay yi nga xam ne mooy lay yu dog yi luumloo képp kuy weddi tomb yooyu nga xam ne moom la lim ne moom lañ war a gëmee suñu boroom. kon tey ñoo ngi dugg ci faslun fil barahinil qaati'ati, te mooy li mujj ci téere bi nga xam ne mooy jàngale al aqida. mu wéy daldi ne wujuduhu burhanuhu uduusu man xalaqa wa id yatim laka saman. wujuduhu burhanuhu uduusu man xalaqa wahid yatim laka zaman. qidamuhu burhanuhu kawnul wujud min waajibatin la tujawir sa jahud. qidamuhu burhanuhu kawnul wujud min waajibatin la tujawir sa jahud wa huwa ala albaqa'i aydan dalla subhana man kasara fadlan xulla. xilaafuhu burhanuhu wa wujub qidamihi ma'a al-baqaa'i ya labib. xiyaamuhu burhanu intisaafu bi kawni il-xadima sa itxaaf. wahdatuhu burhanuha qad zahara bi kawni il-qaadira
والمقتدرا أما اتصافه بقدرة مع إرادة علم حياة فاسمعا لو انتفى من آسئ شيء لما وجد شيء من وراء رب السماء وجوب سمع بصر كلام برهانه بان بالانبهام بذكر والسنة والإجماع فسي ثلاثة المنى لواعي وأنه لو لم يكن متصفا بها معا لحق أن يتصفا بضدها الداعي إلى نقصان والنقص لا ينهو إلى المنان برهان كون فعل كل ممكنات وتركها في حقها من جائزات لو أنه عليه شيء منها وجب أو أهيل شيء كن'a لانقلب الممكن واجبا يرى أو مستحيلا ساك قد أن لا يرى يعني أن حدوث الخلق برهان لوجود الله تبارك وتعالى لأن المفعول لا بد له من فاعل أخرجه من عدمه السابق إلى وجوده loolu moo di li nga xam ne moom la ñuy jàng tey mu yem fa muy aqida bi nga xam ne kuy murit ni nga war a gëmee sa boroom loo déggul fii mu wax ko nag soo ko waxee ci sa copte la ak sa xir mbaa sa ndof mbaa sa bëgg a nax nit ñi waaye sëriñ bi waxut la loola doon na noppale na nag lool su fekkoonte ni bu ñuy sukkandiku ci wàllu aqida ñu sukkandiku ci mbindam sëriñ bi mu bind ci aqida te bañ koy sukkandiku ci fa muy bind di sant yàlla ci mayam juumale googu ñuy juumale yaar yooyu nag moo waral bis bu nekk ñu di ko waxal lu mu waxul di ko dëkkal ci néeg yu mu dëkkul dafa ne faslun fil baraa'in al qaati'ati ma ñëw nag fii indil la tàqale goo xam ne lay yu dog yu kenn mënta dindi laa lay indil yu lay won ne mboole melo yàlla yi ma lim fii yàllaa koy jagoo waaye keneen jagoowu ko te am nay tegtal daa di wéy ni wujuduhu bur'aanu udusu man xalaqahum wa id yatib la kastaman maanaam mu ne am gi yàlla am li koy tegtale mooy xew ak li nga xam ne bind na ko kon na nga wéetal sa borom te bul ko bokkaale soo ko defee sa jamono dina teey wujuduhu ak amam bur'aanuhu lay tegtal ak am ga xuduusu man mooy xew ak lépp li nga xam ne xalaqa bind na leen wahid kon wéetalal yatib kon dina teey lakka ñeel la azaman jamono kon ku bëgg sa jamono nëx del bokkaale sa jamono day nëx ba faw xidamu bur'aanuhu kawnul wujud min waajibatin la tujaawir sa jahut mu ne jiitu gi yàlla jiitu lépp li diw tegtalee mooy nekk gi nga xam ne ak amam nekk na di lu war xam nga waajib ak mumkin ak jaais dafa am waajib ak mustahil ak jaais moo am waajib mooy lu war nag soo ko mënee sàkkal app bu mu mas a wàcce warut lu war day war ba faw waaye lu war loo gis soo ko mënee sàkkal gàpp bu mu mas a wàcce dub ga war kon waajib mooy lu war mustahil mooy lu jombe jaais mooy lu xam ne mën naa nekk mën naa ñàkk nekk mu ne nag jiitu gi yàlla jiitu lépp liñ koy layale mooy nekk gi nga xam ne
ak amam daa doon lu war ginnaaw am ak yàlla daa doon lu war nag warta mën a wàcc ci jamono te boo nee waxtu sàngam nekku fi woon kon wujjóob jooju day wàcc kon laatu jaawir bul dëkk ak mukk saa ja ut ku weddi yàlla mu ne wa huwa ala albaqaa'i aydan dalla subhana man kasara fadlan qulla mu ne ba léegi itam qidamu dalilun ala baqaa'ihi man kaana qadiman la budda an yakunu baaxiyan koo xam ne ak nekkam mëneesu koo sàkkal gàpp kon ak desam du jeex moo tax mu ne woowu te qidamuhu alal baqaa'i aydan dalla desu yàlla gi nga xam ne du jeex amam gi amut ab tàmbaleekaay moo di màndargama subhaana man kasara fadlan xulla nee na kon tudd naa sell ki nga xam ne baril na ci ngëneelam lépp lu nii woon mu daal di wéy ne xilaafu burhaanuhu huwa wujub xidami i ma al baqaa'i ya labib nee na waroo gi mu waroo lépp moom yàlla waroo gi mu waroo ak lépp la di tegtaleem mooy melo wi nga xam ne mel na ko ci nekkam di loo xam ne dafa yàgg tey boroomi may maanaam ku fi yàgg ku fi jiitu ñépp ku fi sag nekk amut ab tàmbalekaay nekkal lépp lu nekk te dara nekkalu la loola ku ko melowoo rek waroo nga képp koo xam ne dañ ko nekkal te nekkalul boppam te su yàggee mu jóge fi dootu fi nekk kon képp kuy jël ku fi masutoon a nekk ba yàgg mu nekk fi toog ba yàgg mu jóge fi gisatoo ko nga bëgg koo jox jëmmi ka fi nekk te musu fee jóg yow bu ñuy faj dof ci yow lañu war a tàmbalee te sax nag nit dofewu ko xanaa bëgg a dofloo nit ñi ak bëgg a ñaq bëgg a ñuqi te doo ñaq waaye ku bëgg koo képp koo xam ne kii bëgguloo ñuqi te doo ñaq di nga waxal Serigne Touba li mu wax gaa yi bàyyi leen meew amul njëriñ Serigne Touba li mu wax lu leer naññ la nee na waroo gi sunu boroom waroo ak lépp luy mbindeef soo bëggee xam li la koy leeral mooy waruk nekkam gi nga xam ne waruk jiitu léppam ak desam waaye taxawe gi muy taxawe mbiram lépp itam li nga xam ne moo koy màndargaal mooy melo wi nga xam ne moom la melowoo jiitu fi lépp tey boroomi may ku am moo la may xam nga ku fi jiitu lépp da ngay war a mën a taxawe sa lépp ku fi jiitu lépp da ngay war a mën a taxawe sa lépp ndax boo amee lenn loo munta taxawe ci sa mbir xel dina la laaj ne waaw yow ba nga fi nekkee te kenn newu fi ku daan taxawe say mbir kon waroo gi mu waroog lépp li koy leeral moo di war gi nga xam ne ak jiitoom dafa war te amut ab tàmbaleekaay ak desam war te du jeex kon ku amab tàmbaleekaay am jeexukaay rek doo yàlla waroon na ak yow xiyaamu ubi nafsi yi nag la wax ne la di tegtaleem moo di melow gi yàlla melowoo di lu fi yàgg te amul tàmbaleekaay
ku fi yàgg te amoo tàmbalee kaay waroo tële dara ba keneen di la ko defal ndax kon danañ la wax ne lii nga tële ba ñi la koy defal nekkuñu fi booba yow ku la ko doon defal. mu muy wax ne wahdatu bur'aanuha qad zahara bi kawni il qadira wal muqtadira. nee na wéet gi yàlla wéet nga xam ne du kenn te kenn du moom bur'aanu a la koy layal ba mu leer xat sa ara feeñ na. ñu ne ko waaw lii wan na yàlla càppaacoli la moom dong la lan nga koy layale mu ne bi kaw ni il qaadira wal muqtadira mooy borom kàttan mooy aji kàttanu moom yàlla suñ borom. amat tisaafu u bi qudratin maa iradatin ilmin xayaatin fasmaa. mu wax ne melo gi nga xam ne yàlla meloo na ko kàttan gu àndal ak nammeel ak ko xam ak dund nag déglul ma wax la lan moo di aw layam. amattisaafuhu bi qudratin maa iradatin ilmin xayaatin fasmaa lawin tafa min aasi shay'un lama wujida shay'un min wara rabbi sama. mu ne meloo gi nga xam ne moom la yàlla meloo ci di boroom ak kàttan tey boroom ak nammeel te dama leen waxoon démb ne leen ku am kàttan te amoog nammeel doo def dara ku am ak nammeel te amoo kàttanit doo def dara ku am kàttan ak nammeel te amoog dundit te amoo xamit doo def dara ku am ak xam te dundoo itamit doo man dara. moo tax gis nga ni ma lay tegalooyee amatti saafu u amma ak meloowam nag bu xudratin ci kattan maa iradatin ànd ak nammeel ilmin ànd ak xam xayaatin ànd ak dund fas ma a déglul ma wax la lan moo di lay aw layam lan moo di burhaan ja. mu ne lawin tafa min aati i shay'un lama wujida shay'un min wara rabbi sama. su fekkoon te ni yàlla nekkutoon di borom qudra nekkul woon di borom irada nekkul woon di borom ilmu nekkul woon di borom xayaatu te mooy dund kon benn ci yii rek su dàq woon ci yàlla suñu borom benn bu ci dàq woon rek kon mboolem li mbindeef yàlla yi mo nga xam ne moomam asamaan ak suuf kon mbindeef yooyu doo fekk dara. xam ngeen ne ku amul kàttan di bind asamaan ak suuf ku amut ak na mel du ko sañ a def ko xamul mënu ko ku dund du ko def. kon lawin tafa su dàq woon rek aasi i ci lii min aasi i ci lii shay'un lenn bu ñàkkoon qudra mbaa mu ñàkk irada mbaa mu ñàkk ilmu wala mu ñàkk xayaatu rek kon mbindeef fi nekk nii doo ko gis. ndax lii fi nekk ki ko fi def laa budda an yakuna qadiran muridan aliman hayyan samian. fas maa jooju nag fi la dugal samian ja. mu daal di wéy ni wujubu sam'in basarin kalaamin bur'aana ubaana bilan bihaami. mu ne war gi nga xam ne war na suñu boroom di boroom ak dégg di boroom ak gis di aji wax aw layam wu leer nàññale wu amul ak lëndëmal amutam lënd. wujubu sam'in warug dégg basarin ak gis kalaamin ak wax bur'aanuhu la diw layam baana leer na bilan bihaami lenn luy lëndëm néew ca. ñu ne ko waaw
sam'ug yàlla ak basarug yàlla ak kalaamug yàlla ji nga wax ne aw layam leer na fu lay wa nekk mu ne la bi sikri wa sunnati wal ijmaai fa si salaasatul muna liwaayi mu ne bi zikri feeñ na ci alquran wa sunnati feeñ ci sunna wal ijmaai ak dajeg boroom xam-xam yi fa si salaasatu yi yett almuna moo di mébét liwaayi ñeel ko xam wa annahu law lam yakun muttasifa biha ma an la aqa an yettasifa ndax moom suñu borom subhanahu wa ta'ala bu nekkul woon di aji melowoo melo yi di samoog basaroog kalaamu su ko melowoo wutoon kon dana melowoo yeneen yi nga xam ne day waroog yi moo tax mu ne bi ama an mboole seen kon la xaqa dina yey an yettasifa mu melowoo bilan bi diddiha daa'i ila nuqsaani wa naqsu laa yanhu ila almannaani melo yi mu lim su fekkoonte ni borom bi da ko melul woon rek kon dina melo yi ci des te su fekkoonte ni mel na yi ci des yooya da koy woo di ko bijji jëme ko ci manki te manki du jublu ci yàlla mi maye bi di ca noon ba addaa i ba di aji woote ila nuqsaani jëme ci manki wa naqsu laa yanhu ilal mannaani manki nag du jëm ci suñ borom mukk du ko jublu mukk mu daal di dem nag ci lii tegtale lay wi tegtale ne jëf lépp lu jàpp di ak bàyyi ko yelloo na ko mu daal di wéy ni burhaanu kawni fi'li kulli mumkinaat wa tarki a fi aqi a min jaisaat maanaam mu ne burhaanu kawni fi'li kulli mumkinaat layu nekku def lépp lu jàppandi wa tarki a fi aqi a min jaisaat maanaam ak bàyyi ko ci yeyam mi ngi bokk ci jaais jaais la yeyoo jaais nag mooy lu war a mën a nekk te war a mën a ñàkk a nekk te am jamono ju yàgg ju nekkoon te nekkut te lu mu fi yàgg dafay jóge jaisul wujud mooy loo xam ne ak amam ak ñàkkam ñooyam mu daal di wéy ni law annahu alayhi shay'un minha wajaba aw hiila shay'un kunha lanqalaba almumkinu waajiban yura aw musta'ilan saaka xat an la yura mu ne law annahu alayhi shay'un minha wajaba bu fekkoonte ni dafa waroon lenn ci mumkinaat yi ci moom wala ñu jombale ko mu bañ a nekk ci jëmm kon jàpp ndi day wëlbatiku nekk lu war wala mu nekk lu war te mën a war te loolu xel nanguwu ko lan xalaba kon dana wëlbatiku al mumkinu li jàpp ndi woon waajiban doon lu war yuraañu di ko gisee aw mustahilan lu mu nekk lu jombe saaka loolu xat an si dog laa yuraa kenn du ko gis lu jàppandi ñàkk a jàppandi munta nekk mu daal di tëjee nag ne yaani anna xuduus al xalqi burhaanun li wujudillahi tabaraka wa taala am ak mbindeef yi li diw layam maanaam am ak mbindeef yi moo di layu am ak borom mbindeef yi ndax bu borom mbindeef yi amul woon doo gis mbindeef yi am ak mbindeef yi mooy tegtale am ak borom mbindeef yi am ak mbindeef yi mooy tegtale am ak ki bind mbindeef yi ndax mbindeef moo gis des koo bindut boppam
ka bind bindeef yépp nag kon ak waram ak amam dafa war kon am ak yàlla ci boppam li koy tegtale du lu ñuy nattale cim xel mbaa ñu di ko dessiné mbaa ñu di ko yett di jaamu waaye am ak yàlla li koy tegtale mooy am ak lépp lu dul yàlla ndax lépp lu dul yàlla yàllaa ko amal mu ne di àndal maf'ula la budda lahu min fa'ilin amul jënn jëf jooy gis te gisoo ku ko jëf moo xam nga fekk mu di ko jëf mbaa nga fekk mu jëf ko ba dem waaye jëf joo gis am na ku ko jëf te loo fi gis jëf la jant bi lu ñuy jëf la weer wi dañ koo jëf biddi yi lu ñuy jëf la asamaani juróom-yaar dañ leen a jëf planète yi dañ leen di jëf suuf dañ koo jëf mbindee fi ci suuf lu ñuy jëf la gàncax yi ay jëf lañu loo fi gis dañ koo jëf kon am ak jëf day tegtale am ak ka jëf jëf nga xam ne axrajahu min adami i saabixi ila wujudihi nga xam ne jëf jii kat am na ku ko jëf génne ko ci ñàkk ga mu nekkoon cëg jiitu indi ko ci am masalan ca jamono ja nga xamee ne moo jamonoy njaajaan ci Sénégal ak léegi wala jamonoy maam Cheikh Omar Fouti rek tax foofu ak léegi maam Cheikh Omar bu dikkaatoon fii gis étage yi Ndakaaru yi gis tali ak pont yi gis autoroute à péage bi gis TR bi gis aéroport bu yees bi gis tali yi nekk ci réew mi gis jumaay Tuuba gis ji Tiwaawan gis ji Ñaseen gis ji Njaasaan gis ji Canaba gis ji Laayeen gis li fi nekk lépp te nekk fi woon te fekk bi mu fi ñëw fekku fi dara picc sax fekku ko Sénégal dina amam xel mu ko jox ne lii de daa am ñu ko fi def dem waaye man ba wuma ko fi woon nekku fi woon bi ma fi ne dina am dalil ju wér péng ne lii day xam naa ne sama sët yee dañoo dee waaye ñoo ko fi defoon noonu nag la àddina mel àddina lépp loo gis lu ñu jëf la aji jëf ji nag jëfam la làqatoo ne la xamee ma sama jëf kon ku koy jiima xam ci leneen lu dul ci jëfam yaa ngi nax sa bopp yàlla xam ko ca la nga weesu wala fi ñoo ko wax wala fi ay taw idi kese la ñuy wax xam yàlla ca la nga weesu moo di lépp loo romb gis ko rek xam ne li yàllaay ki ko def xam yàlla ca la nga weesu subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin loolu moo di téere bi nga xam ne moom lañ doon jàng mooy jam'ul maqaamaati allati farra ilay al qawm fi shar'i la taaxusu sinnatun wala nawm